Modou Baye Fall yow est-ce que xam nga ni man yow rek laa am comme xarit mais su ma ñëwee nga may jaay prek nii di jéem a fas sa kanam man yow rek laa am il faut nga jéem a firi sa kanam ma xaw a ñeme tuuti non du dara man dama xaw a jaale sa côté quoi parce que yow bu fekkente ni nit da laa wax ay secret ba pare nga génn si dëkk bi commencé di wax ay wax yoo xamante ne koo ko fenn te soir sax bu may wax ak yow su jëm si wàllu màggal gi nga commencé génn ay jikko mel ni yow da nga commencé weddi sa njukk quoi parce que màggal gi non du loolu de man dafa fekk ni man am na yoo xam ne ba ma koy wax ba ma comprendre il faut que ma poser des questions mais bu fekkente ni yow da nga jàpp ne lu nit wax rek dafa weddi sëñ bi ñun sëñ bi rek lañu am waaw te après loolu sax bëgg naa ñu waxtaan ci ay quelques projets parce que après màggal gi xanaa du ñàkk ñu war a commencé di ñëw ay njaxas defar ay yére yoo xamante ni daanaka dinañ gën a taxawal non loolu man koy xalaat mais il faut nga may ma toogaat jëlaat sama temps xalaat bu baax a baax parce que li ngay wax noonu da mel ni idée la quoi mais nànk-nànk buñ ko yàkkamti waaw loolu daal la am may wax nañ def tempo rek waaw buñ defee tempo waaw dinañ si dal quoi nañ def nànk-nànk rek bañ ko yàkkamti nànk-nànk rek dina baax parce que li ngay wax nii daa mel ni idée la quoi voilà moo ngi noonu il faut que ñu jéem a créer ay projet après loolu sax Touba ca kanam dañ ci gën a xool bu baax a baax na lañ fexe bu mu gën a jëm ci kanam parce que war nañ mën a dajale suñu yëkkati yóbbu ko fa ndax ñu am ngërëmal sëñ bi waaw parce que loolu tamit dina gën a yaatal yoonu murit loolu daal laa xalaat ni moom buñ ko defee dinañ si gën a kii bu baax a baax la waaw loolu daal nañ si gën a focus quoi moo ngi noonu mais après loolu sax sëñ bi nan la waxtaanee di jëm si wàllu màggal gi yéen itam dañu wax ne moom la ñuy waxtaanee parce que comme yow demoo te nee nga da ngay màggalee fii xanaa du ñàkk nga xam loolu du ñàkk nga xam ko léegi dama bëgg rek nga wax ma bu dee thème yooyu tamit si waat am naa ko ma ko ma waxtaan ak indi ko si kër gi wala buñ ko amul ñun ñaar ñu jëm see waxtaan tuuti rek loo xam ne jot nañ ko taataan si daara ya loolu daal laa xalaatoon mais est ce que yow sa jëm bopp sax yaa ngi teelu daara ya liñ fi doon kii ba xam yaa ngi koy mokkal wala yow mii daa mel sa xel mi dugg génnaat de ni ma la gisee ni sa rasta yi sa xel mi xel mu nax la may njuru parce que yow mii non bàyyi loolu da nga xamul ne chaque jour damay toog di xalaat te li may xalaat mënoo ko comprendre bàyyi rek man lépp tempo amul lenn loo xamante ni dangay ñëw rek commencé jaay doole déedéet il faut que def nànk lépp loo mën ci def nag nànk rek xanaa gisoo sëñ Tuubaa yoonam mi yëpp météo yu ñu jànkuwanteel yëpp mais teewul ne dafa def tempo rek loolu laa xam te gis nga tey jii nii réussir na si non man naa focus rek man daal la xam ne attaqué ko mu dem mais taxaw fi naan tempo xam nga tempo li ñu wax nga tempo non loolu day jeex jamais il faut ñu ñëw attaqué mbir mi daanal ko jàll si neen mais boo taxaw fi naan tempo non doo mos a réussir il faut non nee naa la man daal ak sa xel tanga daal bul yàkkamti dara parce que lu jot rek dina ñëw wolof nee na lu jot yomb mais bu fekkente ni da nga yàkkamti say mbir jamais plus grand jamais doo mos a gaaw a riche maa la ko wax il faut que ñu def nànk te après sax bëggoon naa tamit nga wax ma exact temps yii nii yëpp bëgg yéene da ngay guddee te loolu la fooy dem mbaa da am si yow yëngu dama ko nëbbu yow mii ni ma la gisee nii baax na wax ma rek si loo nekk parce que gëj naa la gis de waaw des fois da ngay génn dem waaw ay quelque kii nii du ma la gisaat gisaay tamit mooy loolu mais bëgg naa nga wax ma daal en tout cas la moo waral ngay génn ak fooy dem waaw parce que génn rek di dem nii te xamuñ fooy dem tamit day xaw la demal si xel daal te un peu sax man sama ndigle daal commencé ni métti waaw bëgg naa daal nga wax ma fan ngay dem bu dee sama massage nga yóbbu ma ñu massage ma sama ndigg bi parce que sama ndigg bi day métti waaw ba ma jógee cant yi daal dóor fii sama kër yi ba ñëw nii sama ndigg li ba léegi moo ngi métti bëgg naa daal nga wax ma fan ngay dem bu dee massage ñu massage sama ndigg bi wax ma rek xam naa ni massage nga demoon wala su waat am nga xamuñu war a massage si dëkk bi fii
bëgg naa daal ñu defal ma massage sama ndigg loolu daal bëgg naa nga wax ma si lu leer nañ te nga dimbali ma si nag te après loolu sax sa nijaay doon mu woo temps yi nee na xaw ma dañu doon wax affaire takk soxna xaw ma waaw xaw ma ba xam nag am na wala amul peut-être tamit muy testé du xool une condition nga taxawee wala ba xam man lan laa koy wax jotuma ko wax dara nag dama ne ko bàyyi rek ba mu ñëw su ñëwee dinaa waxtaan ak moom est ce que yow yaa wax ne da nga bëgg a takk soxna yaa ko wax wala waxoo ko balaa may wax ak moom parce que bëgg maa wax loo xamante ni wóoruma man ak takk soxna waaye bàyyi li ngay wax waaye yaa ngi yàq si xel de xale bu ndaw boo xamante ni amagul 18 ans yu mat naa ni takk soxna non non da nga juum de man ak takk soxna non man sama avenir laa gëm instant bii dem liggéey rek amul lenn loo xamante ni dinaa ko bëgg jamono ji dudul xam-xam bu jëm si wàllu diine ak lépp loo xam ne jëm na sama wàllu avenir te en plus sax balaa may wut soxna xanaa ngay ma jéem a tere samay waajur ma jéem a xool lu baax loo xamante ni mën na ko defal samay waajur ngir ñi ñaanal ma loo gën maa yëkkati si kanam ma door dugg si affaire soxna wala leneen waaw soxna daal teel la lool sama nijaay xam naa dafa bëgg a xam ba xam man maa ngi am mbëggeel si xale yi wala comme ça non non instant bi dafa teel lool sax da lay def di wut soxna dafa teel lool sax waaw nekk daal mu ñaan rek yàlla baax na lu ma am daal dinaa dajale te aussi sama xam-xam dinaa furaat pour tuuti waaw bye bye daal la am comme ni ma koy wax mi kantaaw ay takk soxna te sama nijaay dëgër rek fit nag non waaye rek bu dee moo ko wax rek non moo ko wax te bu dee moo ko wax rek na am na la wax waaw defal naa rek après man dinaa xalaat bu fekkee ne moo ko wax dinaa xam waaw parce que yow moom xam naa sañ ko du nekk parce que mais ana sa borom kalandoo sax mooy ki nga tojoon bitiram bi xaw ma maanaam la kii yaa ngaa ko noo xaaral de la fay wër na mais amoo dara foo leen mujj bien sûr borom kalandoo boobu ngay wax joxuma ko dara day wax rek doron na paade rek te après man sax faalewu ma ko parce que bu dee man rek la jàpp ne dama koy fay nax na boppam waaw nax na boppam ngay parce que man mi nga xamante ni am ma sax du sukar baraada mu ne ma fay ko di wax ay wax yoo xamante ni tegu ko fenn non moom xam nga ni naan ay prix booy bi dinaa ko yóbbu police ba ma xëyee sol sama tubéy militaire bi ñëw ne ko man militaire laa patati patata waaja na commencé di paniqué xamatu ni muy def fekk dama ko doon kàcc rek li may wax dara du si dëgg jaaxle woon kese moo taxoon ma ko doon wax loolu kese la woon amul leneen loolu kese moo taxoon ma ko doon wax loolu te après loolu sax yow sa jëm bopp la moo tax nga laaj ma borom kalandoo bi mbar do ngeen a dajee wax ma rek waxoon na li may yóbbu police de waxal rek bu dee da ngaa dajee man wax ma ko maanaam ma 2 ans lañ lay tëj xam nga dugg fii génn fee wala 4 ans man daal en tout cas nee naa ko daal militaire la ba gëm na ko foofu daal lañ mujjee ba léegi daal gisaatuma ko te waxuma loo xamante ni war naa ko mën a gisaat wala bu fekkee ne dangaa gis nga wax ma jéem a trouvé waat yeneen solution parce que man amul nu ma ko fayee nekkul dama kaa bañ a fay mais man sama jëm bopp amul nu ma ko fayee dimbali ma si rek bu fekkente ni yow danga kaa gis wax ma rek non encore une fois su ma lay laaj nga jaxase waat débat bi dugg si leneen loo xam ne wóor na la bokk si wax ci man dama la laaj rek borom kalandoo bi bu fekkente ni gëj nga ko gis dama ngay wax mais pas ma dem di ko gis ñëw di la yore déedéet loolu xalaatuma ko man bu ma amoon lu ma la ko joxee nga fayal ko dama lay jox nga fayal ko mais pas di la yore wala soit di ñëw di la enquête di ko yóbbu ay information xalaatuma ko parce que loolu yarewuñ ma ko bien sûr noonu nag laa xam mais nag waa jooju nag dafa ngande de man dama ko ragal sax parce que bu ma ko gisaatee non damay ragal sax man de dama ko ragal parce que kalandoo moom boobu nag mooy yee toj parce que kalandoo boo xamante ni yow boo ci duggee sa xayoo si mu si taanee bal day toj waaw te après sax déwén moom nu ma may def dina màggal ren yaa tax ba màggaliwu ma waaw mais xam naa ni màggal gi li ma dégg ren te commencé guñ màggal gars yi luñ commencé di lancement non faaw ma dem màggali déwén te damay dem incha allah yàlla bàyyi fi ñu fekk ko
ñaari màggal yi parce que mission yi muy dégg nii gars yi di ko coow non kenn du Baye Fall yi boo demoon boo watoon dégradé yow mii sax boo demee ñu war a non Baye Fall yi kenn du ñoom dafay naan naw mais nag yow mii bokkoo ci ay yaakaar ñoom ñëpp maa gën a bëgg sëriñ bi loolu nga defee non da ngay nax sa bopp rek kon maa bëgg sëriñ bi ñooñu waaw gën maa bëgg sëriñ bi su ma la ko waxee rek nga war a toog xalaat ko parce que boo gisee daaw jeeg ak daaw nan laa géré woon màggal gi xam na ren dafa am ay activités yu mu dee rek mais ñi dem gëm naa ne gënuñ maa sax am màggal waaw parce que dama bëgg sëñ Touba waaw yaakaaruma kenn ku dul sëñ Touba la bëgg naa mag ñu baax ñëpp mais sëñ Touba daal mooy sama sëriñ waaw te boobu comprendre nag il faut nga xam exact que mooy sëñ